salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo barikalla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci Guédiawaye la taxawoon dal ne set setal yi ñuy def samedi bi jëkk ci weer wu ne danañ ko dakkale di ab diir ngir xool fan la ñu jëm ak moom waaw ngir ñu mën a jekkalaat moom président de la république waxtaan na ak Paul Kagame ngir jàmm dellu ci seen boor yooyu ngar fippu ya fa amoon. Elimani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko ca Louga la nekkoon moom ci bisu set setal boobu yëgle daal ne Sénégal kon ñoom seen projet yoo xam ne bëgg nañ koo teg war naa toll ci 60 projets yoo xam ne dinañ amal njariñ Sénégal daar coowal 500 000 yi indi yëngu-yëngu ci ñi nga xam ne ay ex détenu la woon ex détenu la ñu woon maanaam dañ leen a jàppoon ci kaso bi ci jamonoy événement 2021 ba 2024 ya waaw ñoom Diop Taïf tudd nañ leen ci ñu ne jox leen 500 000 dafa mel ne aw saaga ci ñoom kon loolu indi na réeroo ci seen biir. waaye juge Dème Abdou Mbow ak maître Moussa Diop dañoo jàpp ne Pastef dañoo fab alali réew mi ñëpp bokk bëgg ko neexale seeni militant ut kow layal naan dañuy indemniser d'accord ñu ci. Farba Ngom ña nekk Côte d'Ivoire ak ña nekk Espagne tafar ci moom def nañ bouclier tey neggandiku waa France ñi defaat bouclier mooy ñooñu Cheikh Omar Anne ya nee nañu am na benn presse boo xam ne dañoo taxaw temm ngir bëgg koo diaboliser. Amadou Ba daal di daggee ca làng ga daal ne nañu jàppale Farba Ngom ndax am na ñu koy jiiñ ne dafa jege Pastef waaye loolu du dëgg wallaay ndeysaan Sénégal gii kon takk der yee yëkkati seen kaddu daal ne manifestation bu jot ñoom la nit ñi di ŋàññ ñoom la nit ñi di xas te pourtant am na ñu gis ay nit di fab ay nervi te ñoom ñu ne tekk rek bëgg leen a jiiñ lépp te ñoom bu ñu yënguwul woon réew mi ci nërmeelu la jëm wax nañu dëgg waaw ministre bi ñu dénk wàllu transport daal ne fi mu ne nii. affaire accident yi moom dinañ ci jël ay mesures yoo xam ne bu yebu ku nekk tar gémmiñam daal ne dañuy xeex transport bi waaye dinañ arrêté accident yi Habib Beye gagné na première match am jokkoo njal gàcce ngalaama